ganuk politique dalal ko ñu koy wax monsieur Cheikh Sarr nekkoon na maire ca Guédiawaye dan ganu Migui Maram Ndiaye Migui salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar ñu ngi lay nuyuwaat di nuyu ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di téléspectateurs yu ITV di am mbégte di ànd ak ñoom si jotaay bi nga xam ne rek moom la ñu fàggal waayu politique yi fii si ITV ñu si dalal comme ni nga ko waxee rek kii di Cheikh Sarr nekkoon maire bu Guédiawaye nekkit njiital parti bi nga xam ne rek moom moo di ñàkk jariñu doon plénipotentiaire bu Benno Bokk Yaakaar si dialogue politique bi nekkit membre secrétariat exécutif bu coalition au pouvoir boobile monsieur le maire ñu am mbégte di la dalal ci biir ITV. jërëjëf Migui may leen di nuyu di ci profité di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan télé bi di nuyu Boubacar. ñu lay fay. di ci profité rek balaa ñoo dégmal waxtaan bi di at bu bees bi nga xam ne dugg nañ ko muy 2021. ñuy ñaan yàlla mu def ko muy atu jàmm ak salaam. amiin at bu am barke. amiin ñaanal sénégalais yëpp ñaanal àddina bi li nga xam ne mooy mbas mi. sonal àddina bi yëpp depuis ci 2020 bi yàlla yóbbu ko jàmm ak salaam mu bàyyi ñoo ak suñu wër-gu-yaram pour ñu mën a liggéey pour suñu dëkk pour àddina bi mën a jëm kanam. amiin alors suñu nee plénipotentiaire bu Benno Bokk Yaakaar si dialogue politique bi kon xam ngeen ni ponk boobule dinañ ko yaatal ngir xam lan mooy ëllëgu boobule dialogue ginnaaw ba nga xamee ne rek ka doon jiite daal dinay dëddu àdduna waaye laataa loolu jotoon naa jébbal rapport bi jiite réew Macky Sall waaye actualité daf ñoo dab moom la ñuy dooree moom moo jëm si financement parti politique yi si week-end bi dañoo gis le samedi vers minuit ou bien après minuit le ministre de l'intérieur génn ak communiqué di dànqaafu parti bi di Pastef ni leen rek la ñuy def yoon daf ko tere alors monsieur le maire sans doute xool nga bu baax a baax boobu la actualité gis nga campagne de levée de fonds bu Pastef def am si 125 millions de francs CFA communiqué bii la ministre def est-ce que yow lu nu mel doxalin bi ànd nga si. waaw mi li ma ci bëggoon wax rek mooy dama yaakaar ne communiqué boobu ministère de l'intérieur génnee jarul woon coow lu bari lii parce que ministre de l'intérieur deful dara lu dul fàttali li nga xam ne moom am ci loi Sénégal damay fàttali Sénégal que loi yi nga xam ne moom mooy organiser parti politique nan lañ ko war a sosee nan la war a doxee loi boobu depuis 1981 la dañuy woowee la loi 97 du 6 mai bu mooy waa du 6 mai 1981 loi boobu ñu modifié ko en 89 loi boobu ci biir la ñu dëxëñ parti politique nan lañ ko war a créer nan lañ ko war a financer nan la war a doxee donc li ministre bi def wutu ci dara yokk ci dara dafa dem rek génne loi bi fàttali ne def leen ndànk loi bi ci financement nee na financement bi dafa war a yem ci li nga xam ne mooy ñi ci bokk li nga xam ne moom la ñuy cotiser li nga xam ne moom la ñuy may parti beeg yooyu waaye nañu moytu waa bitim réew di ko financer. mais est-ce que fàttali boobu jaroon na ko parce que comme ni ñu koy waxee rek nul n'est censé ignorer la loi est-ce que jaroon na ko pourquoi ça. d'accord naa xam nga lu tax ñàkkul ne am na ñu ko xam am na ñu ko xamul te comme fi mu toll li ñuy wax plus de transparence bu yëf yi lu muy gën a leere rek di gën a baaxee ci nit ñi. fàttali dong la li nga xam ne moo am te sax li ma ci bëggoon yokk mooy lii débat bi du débat bu bees. ministre bi fàttali ne ko waaye. bi Sénégal amee ba léegi 81 ba léegi bi nga xam ne loi bi ci la taxaw xam ne président Abdou Diouf moo fi nekkoon wala 89 bi nga xam ne ñu ngi koy xoolaat am yu ñu ci dugalaat am na fi ay waxtaan yu bëri yu fi jëm professeur El Hadj Mbodj génne na ci livre bi nga xam ne dañ ko santoon mu liggéey ci mu am liggéey pour nan la ñu war a financer parti politique yi rapport banque fi assise nationale wax nañ ci mais damay gën a jege gis nga commission politique dialogue national bi nga xam ne liggéey bi jeexagul ñun am na poñ bu ñu tudde woon rationalisation parti politique yi wax nañ ci financement bi ba am luñ ci dëxëñ liñ ci dëxëñ boo ko bëggee gàttal rek mooy dañuy war a commencer xool dañu ne parti Sénégal ëpp na 7 téeméeri parti dañ koy wax mais il faut ñu xoolaat fichier bi raxaskaat ko mën nga ci compter lu ëpp juróom fukki parti seen tur fa nekk mais parti yooyu amatuñ seen morom génn na àddina wala parti bi ci boppam seey na ci beneen parti ak yooyu ñu ne léegi balaa ngay wax financement loolu ngay njëkk a defar ba pare xool yan parti ñoo am ba pare nag am li nga xam ne dañ ko ci dëxëñ fi mu toll nit waratul a xëy ci Sénégal en tout cas ñun loolu lañ jàpp ci dialogue politique bi ne rek man ak sama xarit ak sama doomu ndey ak sama doomu bàjjan ñu gisante dem préfecture déposer am parti dañu ne léegi am na ay li ñuy woole ay charte yu ñu ci war a gën a yokk ci loi bi moom mooy par exemple boo naatee am parti ñu ne kat war ngaa mën a nekk
ci région yi Sénégal yi am ci juróom-benn wala juróom-ñaar région. mais loolu sooy xool. monsieur le maire comme ni nga ko waxee rationalisation bi la mais cas bu ñu am nii c'est différent. bii dafa jëm si wàllu financement bi. c'est lié parce que balaa ngay financer ñun dañu d'accord nañ ci commission politique dialogue national bi que ne war nañoo financer parti politique yi war nañu sax financer coalition à condition ñu respecter loi bi te li nga xam ne moo génn ci communiqué bi loi bi donc la ñu rappeler loolu ñu ci wax. génnewuñ ci dara boo duggee article 3 ak article 4 loi bi nga xam ne moom laay wax 81 17 bu 6 mai 1981 loolu la ministre bi wax donc moo tax ma du lu bees te man coow lu bëri li mu yëkkati man gisuma woon njëriñam. alors pourquoi acte bu waa PASTEF def nécessité ñuy rappeler loi. waaw déet xam nga ministre bi nag bu liggéeyam la man doo ministre de l'intérieur damay fàttali waaw damay ñëw dañoo gis ni ay doomu Sénégal ñoom ñooy yónnee seen koppar waa PASTEF. waaw alors loolu. gis nga loolu gis nga doomu Sénégal yi yónnee seen financement PASTEF. loi terew ko. loi li muy tere mooy dañuy bëgg a protéger loi bi ñi li ñuy woowee législateur ñi bind loi bi 1981 xoolaat ko 89 li ñu doon def mooy nan la ñuy def ba protéger Sénégal. gis nga loolu amoon 81 am 89 dafa gën a taxaw tey ndax Sénégal bi nga xam ne moo doon 89 nekkatul bu 2020 xam nga lu tax. Sénégal am na pétrole Sénégal am na gaz te ñëpp xam nañu ne foofu nit mën na faa jaaree pour jël ay nit jàppale leen pour ñu ñëw yëngal dëkk bi. parce que nag boo nekkee njiit doo xaar ba yëf yi dal sa kaw ngay soog a wax. da ngay artu di fàttali pour que loolu bañ fee am waaye. militant Pastef am na droit muy militant PS militant ñàkk jëriñ militant Pastef am na droit loi bi li mu wax mooy bu ay fonds jóge bitim réew ñu dool ko ci parti bi te est-ce que sénégalais yi nekk bitim réew sénégalais yi nekk bitim réew am nañu droit dugal seen xaalis ci biir parti politique man xaw ma lu ñuy woowee sénégalais yi nekk bitim réew les sénégalais de la diaspora bàyyil ma ñëw bu su dégg comprendre naa ba wax ji mais li may gëm mooy man militant wu Pastef wala militant wu PS wala bu APR wala bu ñàkk jëriñu mu nekk France bala mu nekk Sénégal militant la militant am na droit bokk ci organisation. mais vous savez où se trouve le danger. waaw fan la. le danger mi ngi nekk ci. moom mu nekk fenn. waaw nekk ci benn dëkk nekk Russie. waaye Russie bëgg a dugg. waaw waaye Russie jox ko xaalis bu bari. ne ko dugal ko ci biir parti X ndax parti X mën a jàll. foofu le danger. loolu moo tax nag Boubacar am li nga xam ne war nañ koo mën a dugalaat parce que ñun dëxëñ nañ ko ci li ñuy wax traçabilité yi xaalis bi fan lay jógee. est-ce que da ngay yem ci rek mi ngi financé ne parti bi nga xam ne moom la bëgg a jàppale mu nekk fa membre wala mu nekk fa sympathisant est-ce que foofu ngay yem déedéet war nañu mën a xool mi nga xam ne mu ngi joxe participation ci parti bi fan la jëlee xaalis bi li ñuy woowee traçabilité gis nga àddina bi nekkatul li nga xam ne li ñuy woowee village la li nga xam ne xew na France wala mu xew Russie wala mu xew États-Unis mën nañ ko topp ba xam yem source yi xam nga risque bi lan la nit di yëngu ci li nga xam ne dañ ko tere mu jaare fa jël xaalisam dugal ko ci biir ñëpp xam nañu blanchiment d'argent am na ci mu àddina bi Sénégal fii am na CENTIF bi nga xam ne day xool xaalis bu fi dugg fan lay jaar moo tax ñun ñu yaakaar ne ci proposition yi nga xam ne def nañ ko mooy nañu xool bu ñu yem ci rek na nekk militant wu parti bi mais nañu xool xaalis boobu muy jël di dugal ko ci parti fan la ko jële moo la ñuy tubaab di wax traçabilité bi loolu la ñu war a njëkk a def ba mu wóor ñu ne xaalis bu set la xaalis bu baax la te ay jotuñu ko pour mën a en fait alors ñàkk jariñu est-ce que am na militants yi nekk bitim réew yoo xam ni ñu ngi participer seen fonctionnement parti di si dugal ko ñun personnellement ba fi ma lay wax nii militants yi participer ci fonctionnement ñàkk jariñu militants yi nekk Sénégal la kon yéen boo xoolee sénégalais yi l'extérieur soxla loon seen dara déet soxla nañ leen mais waxoo ne amuñu fa am nañu fa ay nit am nañ fa ay sympathisants waaye dama ne ñiy financé parti bi amul benn dërëm bu ma sa jóge bitim réew bu dugg ci financé activité ñàkk jëriñ dërëm bi ci dugg yëpp pour le moment fii ci Sénégal lay jóge waaye militant nag ñàkk jëriñ bi nga xam ne dem nga bitim réew mën a wone ne xaalis bi nga ci dugal xaalis bi leew la mais duñ ko bañ ndax dañ ko bind suñuy kër mais monsieur le maire kam est-ce que koppar yi dugg sa parti yëpp yow suñ la ko joxee da nga naan ko xaalis bi fan la jógee ñiy cotiser est-ce que da nga leen di laaj fi ñu jógee su soriwul xam nga parti yi ni ñuy def ni ñuy financer en tout cas ñun ñi nga xam ne ay parti de gauche lañu ay pourcentage la ñuy laaj en général ci revenu yi te revenu nit ki mën nga koo retrouver day liggéey ñu fay ko nga jël ko nakat yow bu weer bi dee war nga cee joxe 1% war nga ci joxe 2% loolu lu ñuy remonter la ndax tey dafay am fu muy jóge day jóge fi muy liggéey moo tax ma ne la li ci gën a am solo fii mu toll ñu xool traçabilité bi xaalis bi ñuy dugal ci financement bi fan lay jógee pour que ñu bañ ci dugal xaalis moom bu subaa mu xoj ñu ñun Sénégal. kon lan mooy solution bi nga xam ne peut-être jamono ji ginnaaw traçabilité bi moom la ñu war a teg ginnaaw ba nga xamee ni débat bi judduwaat. loi bi nga xam ne mooy régir parti politique yi
ñun dañoo defar document ci commission politique dialogue national bi parce que bi ñu ñëw ba question bi ñëw ñu ne nañu d'abord rationaliser parce que nag fonds public doo jël dugal ku la neex am na ñi nga xam ne ñaar ñetti nit ñooy gisante créer parti toog fële gis nga boo xam dañuy financer di nga fi gis 300 et quelque la ñu am 1000 partis lañ jëm ndax ñëpp xam nañ biir politique bëri na fi ñi nga xam ne mënu ñeme moo leen sax woowee commerçant ay businessman politique la ñett la ñuy doon dem wuti seen récépissé yaakaar ne loolu la ñu dunde amuñu métier defuñu dara moo tax ñu ne nañu actualiser fichier bi ba xam ñan ñoo fi nekk parti mais nañ ko rationaliser pour ku fi bëggati am parti ñu am ay li ñu xam ne dañ la koy teg mu wóor ñu ne dox nga dugg ci sénégalais ba am na comme li parrainage bi amoon ñii pare na nañ la ba pare nag parti dafa am li ko yëkkati naam nguur lay wut mais dafa war a former sénégalais yi ci domaine yu bëri parti yi fi am formation bëreetul te loolu c'est extrêmement important lu am solo la ci doxalinu parti maintenant yooyu yëpp boo ko dëxëñee moom la ñuy wax école du parti ñu doon woowee école du parti yooyu yëpp ñun bind nañ ko ci document bi après nag ñu jël benn commission bi nga xam ne opposition nga fa woon majorité nga fa woon société civile non alignée ñëpp toog ñu ne leen génneel leen ñu document ñoom ñu sukkandiku ci li nga xam ne professeur Mbodj defoon na ko sukkandiku même ñenn ñi ci assises nationales yi mu def dëxañ benn document bi nga xam ne dañ koy jox gouvernement bi ci rapport yi nga xam ne envoyé nañ ko président bokk na ci ñu annexé ko ci que ñu ne nañu defar loi bi pour que financement bi ñu mën ko jaarale ci yoon bu ñu demee ba mu leer waxtaan nañ ko ci point d'accord yi c'est que assises nationales dañu ne waxtaane nañu ñaar fukki poñ ak juróom-ñaar ñaar fukki ak juróom yi nga xam ne la ñu d'accord loolu ci la nekk ñu bëri ngi wax xamuñu ne déjà am na liggéey bi ñu def yàggul peut-être ñetti weer la ñeenti weer te bokk na ci conclusion nga xam ne bu ñu demee ba commission politique dialogue bi war nañ koo mën a jël yóbbu ko assemblée def ko loi mën a protéger Sénégal pour protection Sénégal lañ ci doon. d'accord alors si wàllu woowu la ñuy desandi sax ba tey jii mooy dialogue boobu nga xam ni jot nga see dugg ak li nga xam ne rek moom ngeen doon waxtaanee xam nañ ni ñaar fukki poñ la woon ak juróom-ñaar déggoo ngeen daanaka si ñaar fukki ak juróom-ñaari poñ ko rek mun nañu wax ni si fàttali peut-être moom moo amagul jamono ji saafara benn bi moom mooy jiite parti. nekk njiital réew mi beneen bi mooy kuy jiite li nga xam ne rek moom moo di ku jegi si ginnaaw nag am na lu xew ndaxte ki nga xam ne moom moo ko doon jiite di l'ancien ministre de l'intérieur suñu borom daf ko jël maanaam dëddu na àdduna alors tey jii est-ce que mën nañ xam lan mooy avenir u dialogue bi ginnaaw loolu waaw dama ci profité mi ngi di wax ñaari yëf bu njëkk bi di ñaanal général ñaa yàlla xare ko àjjana amiin muy sénégalais bu doon patriote mën naa fi seede tey ne bu ñu demee ñun ba am accord yu bëri yooyu lu bëri def na ko ci ndax fu mu demoon ba metti parce que ñun dañuy politique ku nekk daa am looy indaale mais bu mu demoon ba metti mu fàttali ñu Sénégal la tax ngeen di wax Sénégal tax ngay waxtaan war ngeen dellusiwaat ci Sénégal c'est-à-dire patriote moo dem yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñu ciy profité di jaale ay mbokkam ak xarit ak am di jàmmam dialogue bi fi mu yem fi mu toll jeexul parce que ñun plénière bu mag la ñu amoon bi nga xam ne moo jàpp mooy ñaar fukki poñ ak juróom yooyu léegi nag li des ci ñaar fukki poñ ak juróom dafa am ñaari poñ muy audit fichier électoral ak évaluation processus électoral bi nga xam ne jàppoon nañ ko tey jii ñu créé benn comité de suivi bi nga xam ne ku nekk dafa am ñu la fa toogal man yàlla def na ñi fa toogal majorité bi ci laa bokk ñun pare nañ ci document bi ba tey jii ñi nga xam ne experts yi war a def audit bi ak experts yi war a def évaluation processus électoral jël nañ leen te incha allahu rabi semaine bii di ñëw bi ci tegu boor yi la à partir du 17 audit bi dina commencer évaluation processus électoral bi dina commencer. 17 bi weer wi bii di ñëw waaw. ñun nag ñi nga xam ne document bi ñu defaroon ñun ñëpp ñun waa dialogue bi muy commission ñun muy opposition muy majorité muy non aligné société civile ak administration bi jàppoon nañu liggéey boobu càmbar boobu ñu war a def ci fichier bi. ak càmbar bi ñu war a def ci évaluation ci processus électoral bi jox nañ ko ñeenti weer pour ñu def ko donc bu ñu commencer fi mu toll. ñàkkul ne fii ak mois d'avril dina war a mën a jeex parce que li ñu jàpp mooy lépp li ciy jóge ci recommandation ñu waxtaanee ko dugal ko ci code électoral bi mu nekk loi pour Sénégal muy li nga xam moom la ñuy doxee léegi nag général bi doon jiite général Niang dafa am li ñu bi opposition bi ñu ñëwee di waxtaan dañu ne ñoom commission cellulaire la ñu bëgg mooy ñeenti jàmbur yi nga xam ne ñeent la ñu woon ay jàmbur yi nga xam ne ñoom ñoo doon organiser ñoo doon présider débat yi ci ñeent yooyu nag général Niang moo leen jiite woon tey jii yàlla def na mu jiituñu yaakaar naa dinañu waxtaanaat est-ce que ñett ñi fa des ñooy continuer wala est-ce que dañ ci yokk keneen en tout cas loolu waxtaan la bi nga xam ne dinañ ko war a def waaye nag li ñu wax mooy comité de suivi fii mu toll mooy réunion mais plénière bu mag bi de temps en temps dañ koy woo ndax moom mooy contrôle li nga xam ne moom mooy audit fichier beeg
évaluation. D'accord alors mois d'avril dina fekk audit bu jeex dina fekk ñu def évaluer li nga xam moom moo di processus bi alors pourquoi kon ñu bëgg a yóbbu élection yi 2022 di ko tudd. waaw est-ce que jàppoo ni kon mois de mai mënuñoo dem ay élections locales. déedéet mi ngi élection dafa am code électoral moo koy déterminer. boo demee ba pare nga ne kat évaluer nga ba pare. nit ñi toog classe politique bi ne lii lañ jàpp lii lañ jàpp d'abord da nga ko yóbbu assemblée nationale parce que code électoral loi la ñu dugal ko ci biir code bi. bu paree force de loolu ci code électoral da ngay organiser révision exceptionnelle des listes électorales 2018 ba léegi kenn dugal amul révision am na xale yi nga xam ne 2018 ba 2020 nekkuñu woon ci fichier bi war nañ leen may seen droit la ci ñoom ñu bindu ci biir fichier bi buñ ci bindoo comme nag révision exceptionnelle la ci décret bi nga xam ne moo koy wootee mooy wax ñaata temps lay jël est-ce que weer lay jël est-ce que ñaari weer est-ce que 15 jours. mais est-ce que boo demee ba pare. mënuñoo anticiper mënuloo ko anticiper mënuloo di auditer yëf parce que audit bi fichier bi ngay auditer mënoo di ko xool ba pare di ci dugalaat leneen li ci nekk kay ngay taxaw xool lan moo ci baax ak lu ci bon lan ngay génneeg lan ngay dugalaat boo demee ba pare nga ci dugal yu bees maintenant boo dugalee loolu ba pare bu nit ñi bindoo ba pare dafa am benn période presque ñaari weer la période contentieux la ku nga xam ne bu fichier bi bu ñu bindoo ba ñu ne bindu bi jeex na dañ koy envoyer service ministère de l'intérieur waa daaf yi ñu xool ko xool lan moo ci baax ak pour consolider loolu code bi li mu wax après dina dem ba ñaari weer bu ñaari weer yooyu weesoo ñu génn liste yi taf ko ci sous préfecture yi ki nga xam ne nga dem vérifier boo gisee ne yow sa tour nekk ci wala am na lu la ci neexul am nga droit def recours yóbbu ko en fait cour d'appel juge bi xool ko loolu mën na jël ñaar fukki fan même bu compliqué yi mën nga ci yokk fukki fan ak juróom maintenant boo demee ba pare boobu ngay ne fichier bi stabiliser nañ ko boo jëlee mois d'avril nga yokk ci ñaari weer wala ñeenti weer wala juróomi weer élection mënoo ko organiser ci mois de mai comme juin ni nga doon wax maintenant boo demee ba egsi foofu nag à partir de ce moment la ñuy ne élection yi kañ lañ koy organiser mais bu loolu parewul en tant que fichier bi parewul kenn mënu laa wax élection yi kañ lay am te nag délai yi nga xam ne ñun ñoo ko jàpp ñun commission politique te bu wax commission politique mooy opposition majorité non aligné ñun ñoo jàpp ne ñeenti weer war nañ ci mën def loolu te ñun sax dama ko bëgg a wax mu leer ci la ñu bokk ñun majorité mais ñun mosuñu laaj audit ndax audit defoon nañu fichier bi bu bees fichier bees la 2016 la 2018 audité woon nañ ko ba nañu ne ci téeméer juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñett plus de 98% audit fichier baax na mais opposition ñoo ñëw bu ñuy njëkk commencé dialogue bi nee ñu bu ñu audité wul fichier bi te évaluer processus électoral bi ñun bokkatuñ ci benn élection du ñu bokk sax ci dialogue ñoo leen d'accord lañu parce que ñun ñoo woote woon dialogue kon baax na mi ngi ñu ñëw ci ville de Dakar. alors dañuy ñëw si suppression ville yi comme ni nga ko waxee rek kenn gënu ko placé peut-être pour daal si àddu ndaxte nekkoon na maire bu Guédiawaye te Guédiawaye bokk na si ville yooyu nga xam ni tey jii nee nañ dañ koy daal di supprimer Guédiawaye Dakar Pékin li nga xam ne rek moom moo di Rufisque ak Thiès dégg nañ le président de la République si 31 décembre jamono ji mu doon janook ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi dikkaat na si moom la mu wax daanaka leer na y a rien de politique mais en tant que maire lu ma question bu ma la bëgg a laaj mooy est-ce que jàpp nga ni ville yow bi nga xam ne nekkoon nga maire ville am na njariñ pour askan wi. waaw xam nga foofu dafa am li nga xam ne dañ ciy delluwaat rek ndax dëkk buy dox ay loi ñoo koy doxal. te loi bi nga xam ne mooy doxal mairie yi mooy code général des collectivités locales. code boobu ñu defoon ci ay réformes 2013 ne ci collectivité locale léegi ñaar rek a am mooy commune bi ak département bi. région bi ñu dindi ko exceptionnellement ñu créé juróomi ville pour que li nga xam ne communes yi nga xam ne léegi damay fàttali sax communes yi commune de plein exercice la tudd c'est-à-dire commune bi dafa am doole bi nga xam ne lépp commune léegi li nga lu mairie di def commune mën na ko def te bi muy nekk commune d'arrondissement amul woon loolu man bi may nekk maire Guédiawaye mairie ville moo nekkoon de mairie de plein exercice commune d'arrondissement yi am na yu bëri mënu ko mënuñu woon recruter am na yu bëri ville bi rek moo ko yoroon mais bi ñu jëlee 2013 indi réforme boobu modification bi nekk ci code général des collectivités territoriales dañoo jox communes yu doole. doole bi nag dafa nekk doole ci ay ci mën-mën ak li nga xam ne ñoom am nañ ci droit. mais dañ ci yokk koom. moo tax ville bi nga xam ne moo doon jël publicité ñu jëlee ko ci ville bi yóbbu ko ci communes yi. marché yi ñu jëlee ko ci ville bi yóbbu ko ci communes yi loolu day firndeel ne. en réalité wàññi nañu doolu ville bi ma gën a xam mooy ville Guédiawaye fi nga xam ne yàlla def na nekk naa fa maire
nekk naa fa conseiller balaa ma fay nekk maire nekk fa maire ba tey jii ma nekk fa conseiller problème bu njëkk am mooy amatuñu xaalis bi nga xam ne ndax ressources yu bëri yi nga xam ne amoon nañ ko dañ ko dindi yóbbu ko ci communes yi donc muy indi problème que politique lu bëri yi nga xam ne maire bi bëgg na ko def mënu ko def ndax amul moyen pour mu def ko bu njëkk. deuxième élément ñëpp gis nañu ne ville yi bi ñu koy créer exceptionnellement ndax il faut ñu fàttali ne ville bokkul ci genre li may mën a woowee collectivités yi commune la ñu wax ak département bi ñuy créer exceptionnellement juróomi ville yi Pikine Dakar Rufisque Guédiawaye ak Thiès dañu newoon pour que communes yi nekk foofu mu am genre coordination bi nga xam ne dañ koy def seen activité ñu jël seen compétence boole ko d'ailleurs am na sax lu sew li ci nekk communes yi dañu waroon di jël xaalis di jox ville bi pour mën a fonctionner gëmuma ne benn commune bi nga def na ko pour que ville bi mën a fonctionner donc li muy poser ñaari problème d'abord problème de moyens mais aussi problème de compétence dem na ba ville yeeg communes yi coow li bëri ci trop ndax dañuy joggante ci ay tànk mais loolu mais monsieur le maire loolu comme wax nga ko sànq loi la loi tey jii moom la ñoo xool nañu naka la ñuy définir kenn ku nekk sa compétence sans pour autant ñu supprimer ko non loolu en fait man xaw ma sax nit ñi dox ñu wax suppression en réalité dañuy changer statut ville la ñu wax waaw mais dina am ay conséquences yu bëri yu si waaw moom laa wax changer statut du supprimer xam nga Dakar nga bind ko ci kenn nga bañ ko bind ci kenn mënu tax ba Dakar existé tout kenn mënu tax de Pikine ak ci Guédiawaye mais statut bi nga xam ne moom ville yi amoon la ñu ne war nañ ko mën a changer ma taxaw ci ñett Pikine Guédiawaye Dakar seen étendue bi ñu am dafa tolloog seen département bokkul ak Rufisque ak Thiès Rufisque ak Thiès dafa am ville de Rufisque am nu mu tuddati yeneen dëkk ay Yène ay Sangalkam yi nga xam ne Rufisque la bokk donc bokkul ak ville bi ñoom Kounoune ay Kounoune ak tout ça boo jëlee nu mu tuddati Thiès c'est la même chose Thiès am na Thiès ville mais am na yeneen communes yi fa nekk non ay Pout ak yooyu yëpp en fait Thiès dañ bokk département bi alors que Pikine Guédiawaye ak Dakar département bi ak ville bi ñoo tolloo maintenant ban intérêt la am pour que en fait ngay jël di fa def fa ay communes yu am doole di nga xam ne ñooy doxal ba pare nga fay teg ville man li ma gëm mooy bu ñu ko transformer am na yi nga xam ne li ñuy woowee les projets structurants projets yu mag yi nga xam ne day concerner ñëpp mën na ko jox ville yi waaye nag am na benn yëf bi nga xam ne bu réforme bi amee man bëgg naa sa position personnelle la man Cheikh Sarr que département yi bu ñu ko defee ay département na am fiscalité mooy na am koom bi nga xam ne département bi moo ko dem wutali boppam yokk ko ci budget am pour gën a mën a am doole maintenant li ci des nag maintenant boo dindee ville compétence yi ngay delloo ci commune yi naturellement am na xaalis bu ville bi doon am ba tey da nga koy yokk ci commune yi moom nan lañ ko nar a accuser maanaam lekk si mbir ba pare bëgg see xëpp suuf déedéet xaaral loolu monsieur le maire li Sénégal la lii di Cheikh Sarr li dépassé de Cheikh Sarr Sénégal la bu doon Dakar mairie Dakar amul benn problème ci yéen waa APR rek ñi ngeen àndal Benno Bokk Yaakaar bu doon mairie Dakar amul benn problème est-ce que yaakaar nga ni di ngeen xalaat soppi yëf yi nii. Bougar mairie Dakar ban problème am ci Benno Bokk Yaakaar. mais mënoo leen ko contrôler. bàyyi ma ñëw. Khalifa Sall la ko yoroon. waaw daf leen a gêné woon lool. qu'on le veuille ou non Khalifa Sall vous a trop gêné à la ville de Dakar. ngeen dindi ko. malgré ce qui s'est passé. d'accord tey mairie bi problème la. mairie Dakar problème bu rëy la. xam nga mais Ablaye Wade moo leen dàq politique te bu ma ko yoree Pape Diop yore ko amul woon benn problème. waaw non xam nga approche bi laa d'accordul. waaw bu ñu ne mënoo contrôler mooy dem nga élection mënoo ko gagner. 2009 Benno Siggil Sénégal gagné ville de Dakar man ci laa bokkoon ndax Benno Siggil Sénégal laa bokkoon am na ñu bëri ñu nekk Benno Bokk Yaakaar tey ci la ñu bokkoon. du dëgg. élection yi tegu 2012 président Macky Sall moo fi ëppale woon suffrage ci élection présidentielle. baal ma ñëw présidentielle la woon. ñu demaat 2012 élection législative. liste Benno Bokk Yaakaar moo gagné woon élection législative ñu dem 2017 liste Benno Bokk Yaakaar moo gagné waat Dakar jël député yi nga xam ne mooy Dakar ñu dem 2019 c'est la même chose en fait ñun ñoo ko gagné référendum bi Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné maintenant 2014 taxaw Dakar ak le maire Khalifa Sall ñoo ko gagné mais ñun ci lañ bokkoon ñun par exemple moo ne ñun ñàkk jëriñu taxaw Dakar la bokkoon en 2014 donc contexte bi bokkul. ba nga bëgg a jël en fait tegale ko c'est-à-dire li xewoon 2014 nekkul li xew 2020 gis nga réforme bu ñu koy def man bëggoon naa ñu poser ma question ne ma
est-ce que en fait nan dana amal njariñ population. mais loolu mooy laaj bi nekk bu ñu njëkk a posé mais tamit si argument yi nga indi monsieur le maire mais si argument yi nga bëgg a indi contrôle suñuy contrôler également wala boog suñuy comparer yow jàng ñoo jox ay exemple élection présidentielle jox ñu ay élection wu député yi mais ñun tam mën nañ la indil 2014 bi nga waxoon sànq élection locale la ñu gagné la au conseil collectivité territoriale ñen ñoo ko gagné waa Dakar ñoom ñoo ko gagné ñoom ñoo leen fa ëppalee waa c'est normal mais président wax na ko lii élection yi bokkul lii bëre suuf la élection locale yow xam nga ni y a une grande différence entre élection locale et élection présidentielle est-ce que encore une fois Khalifa ou bien la suñu génnee sax si débat personne coalition bi nga xam ñoom ñoo nekk si kujje gi te Khalifa Sall jiite ko nekkul moom mooy ba tey jii di déranger li nga xam moom mooy pouvoir bi. oui man capital Dakar bu fait rêver. jërëjëf Migui man bugguma débat de personne. Khalifa man on a d'excellentes relations man maa doon adjoint bi ñu nekkee maire en tant que Dakar aw ma dara li nga xam ne man mun naa ko wax ci moom li nga xam ne lu bon la. au contraire ku may estimer la c'est un Sénégalais qui veut se battre pour son pays waxuma moo tax débat de personne waxuma ko. mais li ma la bëgg expliquer. coalition bi ngay wax ana ban coalition moo fi jàkkaarloog Benno Bokk Yaakaar amee ba tey mu mën a gagné Benno Bokk Yaakaar muy Dakar muy feneen 2012 ba léegi Benno Bokk Yaakaar lépp lay gagné donc li chaîne boobu ngeen di wax gisuma ko maintenant politique la ñu nekk coalition bu rëy amoon na fi élection législative yi dem Dakar ñu gagné leen te comme li ma leen bëgg a expliquer mooy 2014 taxawu Dakar boobu nekkatul taxawu Dakar bi léegi boo compté même maire yi nga xam ne mën naa la fi citer ay communes yu bëri yu bokkoon taxaw Dakar bokkuñu taxaw Dakar Benno Bokk Yaakaar lañ bokk mën naa la citer parti yu bëri yu bokkoon taxaw Dakar bokkutuñu en fait bokkuñu taxawu Sénégal ndax taxawu Sénégal moo am donc man débat boobu ñuy poser que dañoo ragal a perte Dakar mais defe naa débat boobu taxaw surtout que nag ñu ragale ci benn bu ñu jëlee Dakar def ko département par exemple xaw ma lii am ndax dañuy waxtaan parce que nag wax ji mooy ku nekk da ngay joxe sa xalaat ba cëppaandaw ba nag ki war a jël décision mais ku nekk ci ñun da ngay wax li ngay xalaat bu dee loolu am na kon kay taxawu Dakar bu dee moo ëpp doole taxawu Dakar mooy gagné département bi. lan lay gêner. mais monsieur le maire ci politique léeg-léeg yëf yi dafay difficile. est-ce que bu ñu supprimer loolu président bëgg supprimer naka la ci population yi di jëriñoo kan moo ci am njëriñu kan la. waaw xam nga nag lépp lu nguur di teg en tout cas. loolu laa gëm te moom la président Macky Sall di def ñun moom laa gëm ñun ñu ànd ak moom ci coalition bi lépp lu mu yëgati intérêt population yi la. mais da ngeen ñu démontrer rek bàyyi ma ñëw waaw fa laa jëm Boubacar. boo jëlee ñu ne dañuy jël yenn prérogatives yi yenn compétences yi del yóbbu ko ci communes yi. xam nga lan lay firndeel dañuy gën a jegeel. population yi ñi nga xam ne ñooy dox seen soxla. parce que en fait commune bi moo gën a jege population yi. que ville bi wala département bi. maintenant boo ko jëlee yóbbul ko ay compétences da nga ciy boole moyens yi nga xam ne ñu ngi ko doon am ci kaw nga gën ko wàcce gën ko jegeel population bi. dina mën a taxaw ci buntu mairie bi gis maire bi wala mu dem këram ndax ñoom ñoo dëkk. parce que c'est ça la philosophie mooy da ngay gën a rapprocher da nga gën a jege ki nga xam ne moom mooy askan wi nga xam ne moom moo am soxla ak ki nga xam ne moo war a faj soxlaam bu yàlla weesoo bien sûr. et loolu avantage la bi nga xam ne nit ñi dina ko am maintenant doo xaalati ville de Guédiawaye dem intervenir Wakhinane mais mairie Wakhinane mooy intervenir ci population Wakhinane dama joxe exemple mel noonu rek pour Guédiawaye ndax comme Guédiawaye laa dëkk joxe fa exemple mooy gën a yomb ci man donc proximité boobu rapprochement boobu nga xam ne ñu war nañ ko mën a def pour que population yi gën a décentralisation philosophie bi loolu bu doon état bi jël yëpp parce que bu ñu fàtte décentralisation état bi moo jël yi nga xam ne moo ko moom am yu mu ci wàññi ne naa ko gën a wàcce jox ko ay nit yi nga xam ne dañuy liggéeyal askan bi ndax ñoo leen gën a jege ñoom ñoo gën a xam li nga xam ne moom mooy seeni soxla. donc intérêt boobu boo ko jëlee bu lépp la ñu dëxañ ci biir ça veut dire gestion bi da lay gën a jege ngay gën a mën a jege ki nga xam ne moom mooy lay fajal sa soxla gën a mën a. mais bu fekkee ni statut bi changé na mi ngi baal ma bi dernière rek bu fekkee ni statut bi changé na d'accord nga ni maire ville bi ñu nommé ko. nommé déedéet. conseil départemental lañu. non conseil départemental lañu et le président du conseil départemental. est élu dañ koy fal. ni ñu koy falee mooy comme ni ñuy fale ki nga xam ne moom mooy tête de liste majoritaire bi. parce que conseil départemental ni ñu koy defaree day am liste majoritaire bi nga xam ne ki nga xam ne mooy tête de liste ñun dañu proposer kooku loolu la ñu jàpp ñun ci dialogue politique bi kooku la ñuy far mu nekk président conseil départemental mu am nag ay nit ay conseils yi nga xam ne dañoo jóge ci communes yi ba pare ñëw en fait ci
ñëw ci département bi donc communes yi dinañ leen représenter parce que dañu ne foofu aussi il faut que chaque commune gis boppam en termes de représentation ou de représentant ci fi nga xam ne mooy département bi. alors si wàllu woowu également la ñuy descendi sax si biir collectivité territoriale yooyu ak yow personnellement ak sa parti alors Guédiawaye nekkoon nga fi intérimaire maanaam maire bi fi nekkoon yeggalul mandaam après bañ defee élection yow lañ fa fal alors tey jii est-ce que bokk na say bëgg-bëgg say mbëbët mooy nga delluwaat laaj li nga xam ne rek moom mooy baatu askan wi pour doonaat li nga xam ne rek moom mooy maire ba. waaw xam nga man nag yàlla def na particularité bi mu am ak Guédiawaye man dama fa juddoo màggee fa yaroo fa dëkk fa ba tey man mel na Gounass laa juddoo màggee fa yaroo fa laa dëkk ba léegi. amul dara lu yëngu ci Guédiawaye lu ma intéressé wul. am na nag lu ma ci mën nag lu ma mënul. am na lu ma ci jéem mu antu am na lu ma ci jéem antuwoon sama engagement pour Guédiawaye dara mënu ko changer en tant que maa ngi yëngu ci politique maa ngi Guédiawaye. maintenant est-ce que dinaa dem élection ànd ak yooyu ci coalition laa bokk. ba tey jii fi ma toog man Benno Bokk Yaakaar laa bokk. yàlla def le maire Aliou Sall du coordonnateur man mooy coordonnateur adjoint bu ñu demee ba ñu élection ba ñu jàpp ndax élection yi nag yooyu wax yi ne gars yi teel a départ teel a sonn mun na cee am ndax kenn xam élection kañ lay am ak processus bi ma la fàttali. bés bu ñu demee ba waxtaanee liste ñëw ñun dinañu ñëw ñàkk jëriñu Cheikh Sarr mi nga xam ne bokk na ci ay responsable ñàkk jëriñu Guédiawaye toog waxtaan ne ñoom lii la ñu xalaat. mais est-ce que waaye bugguma anticiper. ci li nga xam ne ay nawle laa àndal. samay nawle mooy Benno Bokk Yaakaar. xam nañu yan ban taxawaay laa fa am ci biir coalition bi mais xam nañu ban taxawaay laa fa am aussi en termes d'animation politique. mais taxawaay personnel maanaam yow en tant que Cheikh Sarr mais derrière ñàkk jariñu lan moo fa ne est-ce que tamit tolluwaay bi taxawaayu parti bi may na leen tey ji sañ-sañ ngeen ni da ngeen di laaj seen déposer seen candidature ci biir coalition boobu la lan ngeen fay représenter carrément. waaw may nañ ñu ko parce que nag li ñu fay représenter man mun naa la ne ñu bi may wax animation loolu laay wax ñàkk jariñoo ngi liggéey contraire parce que xam nga ñàkk jariñu particularité bi mooy peut-être suñu bruit bëriwul parce que bëri na fi li nga xam ne ñu nga xam ne la ñuy wax bëri ko bu amul dara day bëri bruit mais fu ñàkk jariñu taxawee muy meeting muy congrès surtout que ñàkk jariñu nag bokk na ci parti yi nga xam ne dañuy respecter seen statut c'est-à-dire juróomi at yu nekk ñu dem congrès 2020 bi defuñu kon xam mbas bi ñëpp xamoon nañu kenn dal na leen ba mu des congrès biir Guédiawaye suñu instant yëpp ngi fonctionner ñun ñàkk jariñu boo bëggoon te en fait ba 2017 ba 2019 amul fenn fu ñu wootee te feesul suñu responsable aussi ñu ngi ci conseil municipal yi di fa def liggéey bu rafet parti fi mu toll defe naa loolu lañ ko mën a évaluer maintenant nag période élection nga xam ne day am animation politique bu fort bu forte du moins bokkul ak période bi nga xam ne amul dara instance yi ñu ngi waxtaan gars yi nekk ci conseil municipal yi ñu ngi liggéey ñu ngi bind li ñuy bind parce que nag ñun ay acteurs politiques majeurs la ñu samay at bari naag bariwul waaye fii ma la bu ma la ne mën naa làq naa lu au moins 40 ans de vie politique yàlla suturaal ma amul lu aw Sénégal depuis les 20 dernières années au niveau le plus élevé te Cheikh Sarr bokk ci muy opposition muy au pouvoir ça veut dire que loolu nag expérience bu tuuti boobu ma am bu ñeent fukki at wala peut-être fanweeri at ak juróom-ñett te du ma ko dugal sama parti muy ñàkk jëriñ d'accord alors ñu ngi liggéey on s'organise am nañ luñ fa am bés bu génnee jotee ñu génne ko bu soobee. d'accord on va avant de finir on va parler de la recomposition politique gis nañ ni taxawaay bu bees bi xar kanam bu bees bi Idrissa Seck génn mais Guédiawaye laay desandi ak yow parce que dafa am koo xam ni daanaka boobu ba tey nit ñaa ngi am xel ñaar si moom muy Malick Gakou leaderu grand parti nekk Guédiawaye ngeen xamante également bu baax alors tey jii parce que gis nañu Aliou Sall noppi na ngir xajal ko si biir mais yan démarche laa bëgg a xam tey jii peut-être yow jéemoo ko def pour indi ko également si biir coalition bi ngeen nekk nii. waaw xam nga Malick Gakou comme Idrissa Seck ay acteurs politiques majeurs lañu. bi ñuy waxtaan. président la ñuy waxtaanal. mais ñun am nañu chance bi nga xam ne Guédiawaye ñun ñëpp ñi fa nekk di yëngu ci politique am na lu ñu seq. bu politique weesoo wala avant politique wala après politique. relation yu baax la ñu am dañuy waxtaan dañuy diisoo ci yu bari. même bu ñu bokkul camp parce que on a cette part man am naa président Malick Gakou. nekk naa vice président mu Guédiawaye football club pendant defe naa juróomi at wala juróom-benn at yàlla def aussi ñu xaw a jegante cursus man ak moom mu jiitu ma Limamou Laye ma ñëw fa 3 ans ou 4 ans ak moom fekk ñoom lu ñu fa liggéeyoon ma bokk ñi ko eggali ñu am suñu jàng may ñu aussi ñu ñaan ñëpp ñu dem dans les pays de l'Est ba tey jii muy ku nga xam ne dama koy considérer grand frère mu considérer mu petit frère bu jël téléphone chaque fois bu ñuy discuter bu dara jaree ma jël sama téléphone woo ko dama koy woo moom bu dara jaree mu jël téléphone am woo ko muy déjà jàmm am na fa maintenant ku mel noonu day yomb ensuite que Malick Gakou ñun ñoo nekk ba pratiquement 2013 xaw ma 2014 bu ñu génn ci gouvernement bi
te nag bi ñu nekkatul aussi ci wàllu politique yàquñu suñuy relation kon tey jii vraiment Malick Gakou ñëw ci majorité présidentielle bi ñu liggéey Guédiawaye ñun lu ñu neex lay doon man Cheikh Sarr au nom du ñàkk jëriñu Malick Gakou ñëw Guédiawaye ñëw ñu bokk ñun ak moom ak Aliou Sall ak responsable yi nekk foofu yëpp day renforcer rek li nga xam ne mais ngeen jël ku jég yëpp bëgg leen dajale ci biir pouvoir man finalement loolu laa mënul comprendre réew moo gis démocratie dafa soxla pouvoir ak opposition. dañuy mujj demaat ci pays de l'Est yi déedéet dañuy mujj demaat ci pays de l'Est yi parti unique lañ jëm parti unique lañ jëm Pastef rek la ñu mënul la dugal kon opposition am na benn mais dañu war a bàyyi démocratie d'accord nag démocratie mooy opposition majorité mais Sénégal dafa toll niveau bi nga xam ne nit ñi dañuy réere mbir que dëkk baa ngi changé addina baa ngi changé Sénégal dafa war a changé ànd ak addina bi maa ngi leen koy fàttali Sénégal bi nga xam ne il y a de cela 10 ans du Sénégal lu tey Boubacar ak mii dëkk bu am pétrole ak gaz nekkatul mel ni dëkk bu ko amul d'un point de vue de la géopolitique mondiale place bi ngay toogatoo ko ni ñu la doon xoole duñ la xoolee ak noonu loolu day firndeel que doomu dëkk bi ñëpp ñi ko mën war nañoo mën a jàppalante pour garantir stabilité dëkk bi xool leen dëkk yu bëri yi nga xam ne dafa tas ñu indi leen ay coow indi leen ay guerre fu ñu jaar parce que lii leen lu ko indi mooy koom am na fa pétrole am na fa wala gaz wala leneen feeñ fa ñu jaar ci biir dóoralante ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi indi la fi guerre civile indi la fi coow li nga xam ne day tax doomu réew mi nga xam ne ñoom moom koom bi war a jóge ci loolu ñoom sax duñ ci gis seen bopp li président Macky Sall di def option bi en réalité stabilité bi lay garantir xam na ne nag moom wóor na ko ne am na ñi nga xam ne dinañ ñëw liggéey ak moom am na ñi nga xam ne opposition la ñu nekk démocratie dox mu am majorité am ñi nga xam ne ñoo nekk opposition ki nekk majorité di liggéey pour askan bi gën ko wóolu bàyyi ko fi mu nekk ki nekk opposition di xeex pour mën a jël place am mais nañ ko def rek ci intérêt Sénégal. d'accord fa mel ni gars yi URSS lañ fi bëgg defaraat de. non ñoom kay fu mu nekk nii. waaw xaw ma URSS xaw man en tout cas fa laa jàngee. waaw xam naa moo tax ma ne moom ngeen bëgg a construire. waaye nag fa nga jàngee Gakou fa la jàngee. waaye nag en président Macky Sall am na fi ay ramification. non fa la nekkoon ñoom itam si pàcc boobu la nekkoon ak ñoom Mamadou Diop Decroix. mais c'est que stabilité dëkk bi booba. jar na lu nekk. dëkk bu am jàmm am stable. ku mën a nga mën a xëy ñëw liggéey si. bu ngoonee nga ñibbi fekk sa njaboot. mais nit tam dina am ay parti yu àndul. ñëpp ànduñu mu am stabilité. tout à fait waaw non du ñàkk xam nga démocratie mooy loolu yéen définir nga ko. démocratie day am majorité am ñi nga xam ne ñooy opposition. waaye lu muy gën a opposition dafa am droit ci biir constitution Sénégal il y a le droit de l'opposition bien que ñoom à un moment bëgguñu woon wax chef de l'opposition mais droit ci référendum mu 2016 bi dugal nañ ci nekkat opposition sénégalaise dafa am na droit opposé wu au pouvoir ku bind lool ci constitution kay kooku bañul opposition am waaye nag loo gën a mën a yaatal pour jàmm gën a bëri xam-xam yi ñu gën ko boole doole bi ñu gën a ko boole pour intérêt Sénégal yaatal boobu je crois lu baax la ñëpp dem nañ fële voilà mais na am ñu des ci opposition bi parce que dafa mel ni foofu laa doon bëgg a jeexale dafa mel ni dafa am ñax mu neex mu gaa ñiy ñam ci kaw ci pouvoir bi waaw moo tax nag ñax mu neex mu gaa ñiy am solo moo xam naa ne nangu na ko waaw moo tax mu am solo réew mi am ki nga xam ne dafay nekk su ko jegi parce que kooku moom mooy am benn regard bi nga xam ne mooy évaluer di critiquer pour que nit ñi mën a soppeeku mais suñ bëggee ñëpp bëgg leen amale dafa am erreur bu nit ñi def aussi baal ma buub en fait defe naa dañuy ñu tëjee foofu waaw nekk ci majorité terewul nga wax li nga xalaat mais fi nga koy wax ma du dul ci rajo yeeg télé yi mais boo ko waxee dañ lay dàq de déedéet ñi ko wax dañ ñoom maître Moussa Diop dàq nañ leen ñoom Mimi Touré dàq nañ ku ko wax dañ lay dàq non dama ne ñun fi ñu nekk ci instance yi ñu nekk lu ñu xalaat dañ ko fee wax xam nga lu tax sa àndandoo doo ko jox conseil ci mbedd mi ci biir kër gi nga koy jox ndax dalay may possibilité nga wax moom ci biir kër gi maintenant munoo ànd ak nit ba pare di ko ŋàññ ci biti ne moom la àndal ñun ci biir lañ koy wax li ñu xalaat mu dégg ñu wax nañ ko mu bañ ñu dégg bés bu ñu demee ba xam ne nag mënatuñ fee toog ñu dem wuti feneen d'accord jërëjëf monsieur Sarr di la gërëm bu baax a baax di la sant di ñun banlieusards yi di fier ci Guédiawaye di bëgg Guédiawaye di sopp Guédiawaye di la gërëm bu baax di la sant jërëjëf merci beaucoup merci beaucoup Alhaji Boubacar Diallo di jaajëfal baax les téléspectateurs d'ITV merci beaucoup mesdames messieurs très chers téléspectateurs rendez-vous demain s'il plaît à Dieu d'ici là portez-vous bien et passez d'excellents moments en compagnie des programmes de ITV rendez-vous sur iRadio 90.3 à tout à l'heure